kazaliki ni al musafahatu safuhante bokk na ci teggin yi fess safuhante manam nuyoo joxante loxo kenn ku ne jox sa téngul ndeyjoor sa morom kenn ku ne japp bu deugar bu baax dañu sopp nak buñu safuhante joxante loxo kenn ku ne téye sa loxol morom ab diir ñu nuyoo jàmmante doora bayante loxo waye nak joxante loxo gu gaaw gaaw dañ ko sip tayit goor ak goor dañu ñaar julit lay soppu ñu joxante loxo waye ak jigéen ak goor mom bu fekkee ne aramante wuñu nga xamne sey mën na dox seen digënté te sey doxul seen digënté kon aram na ñu joxante loxo batay ab julit du jox ab yéefar loxo hadis ba neena ñaari jaam bu soppante ci yalla bañ tassé joxante loxo julli ci man yonante bi faaw rek yalla jéggal leen seeni bakar la ci jëk ak la ci mujj bala ñoo taggo moy ma min habdayni mutahabbayni fillahi istaqbala ahaduhuma sahibahu fayusafihuhu wa yusalliyani alayya illa lam yaftariqa hatta tughfara dhunubuhuma ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar. Anas neena yonent bi bu ma sa japp loxol nit bala bayyi rek dana ñaan allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. moy waxan Anasin qala ma akhadha rasulullah yad rajulin fayufariquhu hatta qala allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. pati hadis banena إذا التقى المسلمان فتصافحا وحمد الله واستغفرا غفر الله لهما. ñaar julit biñ tassé safu hanté sant yalla sakku mu jéggal leen yalla dal leen di jéggal